بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم loolu tax xool bët ñëw wuy si te du wuuteeg bët bi ngay xool ñi ñu fi fekk lu jara bàyyi xel la taxoon na sunu boroom jëfante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu boroom dafa nanguwul jot ci ki nangoogul tax nga tuutal cëru ki nangu ba noppi parce que ki nangoogul nangoom ajuwul ci yow lu jar bàyyi xel la ki nangoogul jot ci moom tax nga wàññi cëru ki nangu ba noppi sunu boroom bëgg ko parce que ki nangoogul nangoom ajuwul ci yow innaka la tahdi man ahbabt bu doon koo bëgg rekk mu bokk kon ngay doo sonn waaye kii nangu kii bokk ku mu ko yéene rekk bu jotee doo ca sonn waaw loo tax nag ci yonent yépp xare na ci ndax bañ ku bokkul tax ñu woyafal àqu ku bokk waaw commencé ko ca Nuux ña nanguwul ba ñu ñëwee di ko chantage ni ko ñii lay topp amu ci kenn ku tollook ñun daraja kon boo bëggee ñu ñëw dàqal ñii parce que ñun nag tolloowuñu ak ñii boo bëggee ñu ñëw dàqal ñii mu ni wa ma ana bi taaridi alladina amanu xam nga lu tax innahum mulaqu rabbihim waaw kay nangu nañu ba noppi de te ca seen borom lañu jëm foofa nag fa la lay jeexe moo tax duma ko sañ waaw Muusa فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه موسى keroog ba mu njëkkee xeex rawale pas-pasu njaboot a tax yàlla dogal mu dóor nit ka coup de poing nit ka faat قال هذا من عمل الشيطان
waaye fekk na booba ca téere ya la sukkandiku moo tax mu ne hada min amali shaytaan waaye bi yonent bi ñëwee daganal na ko Moussa ca jamonoom njabootam jote nag njabootu Firawna mu sakku ci moom ndimbal mu ñëw xeexal ko dóor nit ka faatu mu tiit ni li de seytaane ndax li mu rey nit ki mais bi yonent bi ñëwee yàlla daganal ko ni waxuma la noon waaye sa baay waaw laa tajidu qawman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walaw kanu abaa'ahum moo di nit am na loo xam ni bu ko xasee ba lànk te mooy li la fi bàyyi lien yi doxoon sa digganteeg moom yépp daf koy daal di tayle mooy baat bi leen Mansour junju sànq ñu la ku xaar ma doyadal li fii nga soog a ànd ak man boye boo nga xam ne bay la laabat duñu ànd mooy li ñu doon waxtaane sànq ndeysaan ci sunu mbokk mi Haj Malik ndeysaan mu wax ko wax bu yéeme te engagé ci ñi mu am ñëpp wax ni Sayyidi Muhammad al Mustafa Sy بعد تحية وزيارة أرسل إلى حضرتكم هذه الكلمات لأجدد أنا وزملائي البيعة والولاء ونسير معكم على الدرب دائما وأبدا ونقول لكم سر على بركة الله وأمانه قائدا مؤيدا ورائدا ملهما لتصل إلى أهدافك السامية التي تتحقق بها أهداف الإسلام والطريقة والإنسانية والوطن. بالتالي حاج مالك سيسي بالتالي أما صياح الغوغاويين وهمهمة المرجفين فلا تستطيع إعاقتكم. المثل يقول القافلة تسير والكلاب تنبح. فتبارك الله. من يكون لولو جمون بني التاريخ يعيد نفسه. متخ bi histoire bi répété woo ci yonent bi comme na mu amee woon ca Nuux damay waa Quraysh ñëw ni ko boo bëggee ñu yaatu ci toog ak yow danga fiy jële sa surga si waaw sunu borom du ko négee ëllëg am na yoo xam ne du ko négee ëllëg moo tax bu alxuraan teeloon a wàcc ba mu jeex rek àdduna tukki ndax ñëwul pour jàngale dafa ñëw pour faj waaw naka lañ ko wax yonent bi rek aaya ba ñëw wala tatrudi alladina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi yuriduna wajhahu waaw moo tax même ba ca abasa wa tawalla ni ci yàlla waxe yedd yonent bi taxul
wax ak keneen ku def ni yonent bi defe te li tax a jóg yonent bi bokkul ak li la tax a jóg. yonent bi kaa bi tax mu jëfanteeg Abdullah ibn Ummi Maktum du sax doyadal ko en tant que nit ku gisul, waaye booba fekk na ni penc mi mu ne seen aada mooy mag la ñuy topp. moo tax lu ñëw bu mag ñi nanguwul xale yi duñu mën dem. te yonent bi bëgg na jot ci xale yi, yëg na ni liggéey bi li mu laaj dëgg-dëgg ndaw ñi ñoo ci ëpp yitte, waaye bu mag ñi ñëwul xale yi duñu ñëw. loo tax nag mu tànn ca mag ma mu foog ni bu nangoo mag ñi ci des nangu. fa muy waxtaaneek moom nag pour convaincre ko wala Abdullah ibn Ummi Maktum ñëwee. mu jàpp ni lim koy laaj si du tardé. te kii kaam li muy régler dana bare. loolu tax mu defee na mu defee maanaam waxinu boo mënoon na de may ma tuuti. doom toléré wu ko waaye ak dignité ba abasa wa tawalla kenn mësul gis loolu. abasa wa tawalla personnage bi woon sànq de heureusement que dem na. c'est extraordinaire. personnage bi woon léegi te mooy bi gàntal waa yàlla bi, personnage boobu heureusement que dem na parce que newatu fi. moo tax mu ne abasa wa tawalla daf ko damiru gaib. waaw ni ko boobu personnage dem na heureusement. personnage bi taxoon ma yónni la nag moo fi des. lu dëriig waaw soo gi indi xitaab bi nag waaw ni ko bële heureusement que dem na te mooy personnage bi gantel ki nangu ba noppi ndax ngay convaincre ki nangoogul. personnage ba dem na bi ma yónni woon moo fi ne ndax innama anta mudakkir. comme innama anta mudakkir nag alladi yatazakkar aw yaxsha moo la gën a jege ci alladi staghna. c'est extraordinaire ci boobu interprétation. ko yónniwuma la pour nga fuñ yónniwuma la pour nga wanewu, dama la yónni pour ku gàgganti ko ci yow. kon nag ki nga delloo gàgganti ko tax a jóg, ki nga toogal gàtt na te dootul gàgganti ko.